toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. la yonent Yàlla Zakariya waxoon wa inni xiftu mawaliya min wara'i te wa kaanat imraati aaqiran fa hab li min ladunka waliya waaye doom ji ma bëgg mooy yarithuni wa yarithu min aali yaquba waj'alhu rabbi radiya ragal naa su ma demee te aw ma doom ju gëm li ma gëm taxaw sama liggéey naax saay te sama soxna jéebéer na te yàlla bëgg naa njaboot ban njaboot mu ni ko ki ma donnu kër baayam donnu kër maamam kon bu imam Hassan waxee taxawaayu sunu wayjur wu tedd wa ci Abbas te ñamu maaseel jamono ca téye la mu téye ànd ak ñoom ci liggéey bu rafet loolu tey la njaboot gi doon muy sunu jigéen docteur Halima ñaanal Hadi Mouhamadul Moustapha Sall ibnul Abbas la yàlla yeesal yërmandeem ñaanal rakkam ji di Cheikh Abdoul Fattah mi ànd ak ñoom tey ci service boobule ñu jaar ko ci kilifa gu tëdd gii di Serigne Abdoulahi Sall wax ji nag lu gàtt la rek gis nga imam damay wax ni bu àjjuma jotee ñépp toog ci suuf nga taxaw ci kaw sopp leen di wax ñépp bakk seen tànk di la déglu yow dong war ngaa xool fi nga taxaw xool ñi ngay waxal ba li ngay wax boo ci génnee yàlla du la jéppi ndax ñépp a ngi toog di la déglu dara warul a fees sa bët loo war a xalaat di ci wut lu neex nit wala lu naqadi nit wala koy tontul ba wax lu ñu lay xeebe man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut ñépp la war waaye rawati imam bi taxaw te message bi muy joxe ci àjjuma war na fexe ba nit ñi dund ci ba àjjuma jotaat ndax moo leen war a jox li ñu war a dundee ci message bi muy joxe est-ce que su may ñëw ci xutba ci jumaa ci dama am ku may ñëwaaleel pour waxal ko imam ëpp na foofu imam ku ma war a waxal li nu yonent bi bàyyi taraktu fiikum amrayn maa in tamassaktum bi lan tadillu baadi kitaaballahi wa sunnati mu des nag wax ju ñaaw ji ci pénc mi damay laaj lu tax laa yuhibbu llahu ljahla bisuu'i waaye lan moo tax lu ñaaw gën a siiw lan moo tax lu ñaaw gën a siiw lu rafet pourtant li rafet a ëpp de waaye li ñaaw a gën a siiw lan moo ko sabab mooy ñun ñoo bëggul a déglu lu rafet am déet bu ñuy partagé lu ñuy partagé wax ju ñaaw bu ñuy partagé du ñu partagé jàngale bi defar pénc waaye ñu ngi partagé loo xam ni am na kàddu gu gàtt rek gu gàtt fii ma toog fii ci watu imam al Hassan ak Oustaz Abdallah fii ma toog ni benn kàddu gu gàtt su ma ko waxoon léegi maay doon bës moom la ñëpp di déglu te mooy kàddu gu rafetul képp su ma ko waxoon léegi ñu xëy titre ko réseau yi tasaare ko ñu naan imam Idrissa Gay la mu wax ñun ñoo mel na ñoo bëggu la partager lu rafet li nu bëgg a partager mooy lu rafetul kooku nag ñun la ñoo war a wax ak askan wi nit ñi defar seen jikko il faut ñu defaraat jikko yi Sénégal du pétrole du gaz du or jikko yi la ñu war a defar ba ñu tabaxee kër gi ba mu rafet te jikko yi defarul bu ñu fa duggee duñu ko jëriñoo nañu defar station yi nañu defar aéroport yi nañu defar gaar yi nañu defar train yi nañu defar lépp waaye bu jikko yi baaxul loolu lépp duñu ko jëriñoo jikko yooyu nag ñana ko mën a defar mooy ñiy wax ak jaam yi te ñan lañu ci gën a yaakaar mooy imaam yi nañu jël seeni responsabilité
wax ci kanam subhanahu wa taala mu wóor leen ni moom la ñuy waxal ñu jàllale message bi te yàlla rek tax bañ a doon ci ñi nga xam ni dañu ne yàlla dañu atamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun bañ a bokk ci ñi nga xam ni dañuy wax ba pare nga ni ko met lii du sa wax mu ni non bu leen xool li may wax xool leen bu leen xool li may jëf xool leen li may wax lu ko gën a garaw amul kon fa tabarakallahu ah ci tënk rek nañu xam ni daal pénc mi dara du ko jagal lu dul ñu dellu ci alquran ak sunna amul leneen dialogue bi ñuy wax yëpp bala ñuy lijjanti ñu nag keneen nañu lijjanti suñu bopp wa andir ashirataka al aqrabin mbay sa wewu tànk ñu fexe ba ñun jullit yi ñu ànd joxante loxoy xool doon benn yëkkateendoo tegandoo su boobaa lislaam jëm ci kanam ñu fexe ba ñun jullit yëpp ñu joxante ay loxoy xol ba ñu doon tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta achag ak liy jur réew moo xam ne 95% musulman la ñu wax dëgg yàlla bu loolu amee war na am nu mu mel ci ay wax ci ay dox ci ay jëf lépp lu ñuy mën a wax nag imaam wax na ko ngir mu mën a jur jàmm ndax bu jàmm amul dara du sotti wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa nañu moytu fitna message yoo xam ni boo ko génnee amul benn njëriñ lu dul jur fitna jërul génne fitna doogu la jur fii ñu daje tey bu fitna amoon tey daje bi du am bu fitna amoon du ñu ñëw daje bu ñu ne woon am nañu daje ci résidence Abbas ñu dem bay ñëw ñu ni fii dafa am yëngu dañu naan fomm nañ ko ba beneen kon message bu imam taxaw ci minbar war ko jàllale war na bàyyi xel message boo xam ni dafay jur jàmm jur njëriñ waaye du jur fitna wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.